ñu ko bëgg doyloo gi ñu ko doyloo yaakaar gi ñu ko yaakaar te ku ne am sa ngëm-ngëm ñu nekk ci réewum Sénégal kenn ku nekk am droit doxal sa ngëm-ngëm ñu privé ma samay droit tey ñu ñëw delloo ma samay droit sama droit yooyu nag ñu ma may ñu ma delloo ngir ma mën a doxal sama ngëm maag ñi ma àndal dama ne ku ma ko ndobin ma rokkin la ko Madinatu Salaam jële Madinatu Salaam gee ñu jóge Madinatu Salaam am réew la ñaata junni kër ñoo fa nekk te kër gu ne ay nit a fa yeewoo boroom kër ak i soxna ak i doom ma yónnee gendarmerie ne leen xam ngeen ni kat événement bi ñun ñëppay dem kenn du fi des ñu ni ma demal danañu taxawu dëkk bi gaw ko wër ko ba keroog ngeen dellu si muy commandant Malicounda Badji dama ne ñun loolu mësuñu ko am te ñun nag ay cantaakoon lañu ku ñu defal ñu wax ko dama leen di xamal yéen bés ni ki tey man maay patriote bu mag bi tey waaw waaw dama ne mbokku taalibe yi dama ne man lu neex sama sang bi rek sëñ Béthio laay wër xam nga man ginaaru kenn nenu ma déedéet dëgg loo dëgg déedéet man ginaaru kenn nenu ma bu ma amee ginaar gu ma nen ginaaru sëñ Béthio sañ naa ko wala sañu ma ko sañ nga ko dama ne man gouvernement bi fi nekk maa ànd ak ñoom ba saagi di jaas moo tax waaw ñun ay ci mën dara kenn mënu ci dara ñun ay patriote lañu ñun ay patriote lañu ñun ay patriote lañu ñun ay patriote lañu ñun ay patriote soxna Aïda nee na ñun ay patriote soxna Aïda nee na ñun ay patriote lañu
bëgg yi ñu ko bëgg doyloo gi ñu ko doyloo yaakaar gi ñu ko yaakaar te ku ne am sa ngëm-ngëm ñu nekk ci réewum Sénégal kenn ku nekk am droit doxal sa ngëm-ngëm ñu privé ma samay droit tey ñu ñëw delloo ma samay droit sama droit yooyu nag ñu ma may ñu ma delloo ngir ma mën a doxal sama ngëm maag ñi ma àndal dama ne ku ma ko ndëbin ma rokkin la ko Madinatu Salaam jële Madinatu Salaam gee ñu jóge Madinatu Salaam am réew la ñaata junni kër ñoo fa nekk te kër gu ne ay nit a fa yeewoo boroom kër ak i soxna ak i doom ma yónnee gendarmerie ne leen xam ngeen ni kat événement bi ñun ñëppay dem kenn du fi des ñu ni ma demal danañu taxawu dëkk bi gaaw ko wër ko ba keroog ngeen dellu si muy commandant Malicounda Badji dama ne ñun loolu mësuñu ko am te ñun nag ay cantaakoon lañu ku ñu defal ñu wax ko dama leen di xamal yéen bés ni ki tey man maay patriote bu mag bi tey waaw dama ne mbokku taalibe yi dama ne man lu neex sama sang bi rek sëñ Béthio laay wër xam nga man ginaaru kenn nenu ma déedéet dëgg loo dëgg déedéet man ginaaru kenn nenu ma bu ma amee ginaar gu ma nen ginaaru sëñ Béthio sañ naa ko wala sañu ma ko sañ nga ko dama ne man gouvernement bi fi nekk maa ànd ak ñoom ba saagi di jaas moo tax waaw ñun ay ci mën dara kenn mënu ci dara ñun ay patriote lañu ñun ay patriote lañu ñun ay patriote lañu ñun ay patriote lañu ñun ay patriote soxna Aïda nee na ñun ay patriote soxna Aïda nee na ñun ay patriote lañu